ànd ak coalition Khalifa président man duma sore ci caaxaan bi ñuy yëkkati moo xam ci ay kaddu wala di ko doxee wala di ko jëfee parce que élection présidentielle kenn norul am sañ-sañ di ko dàq kon nag lu ci des mooy askan bi ñoom ñoo noroo wone taxawaay wone fulla wone fayda wone pas-pas pour que Macky Sall ak ñi mu àndal ñu dellu ginnaaw parce que nit ñi suñu toogee di seetaan lii wax dëgg yàlla fi ñu dem ak Macky Sall ndox amu fa maanaam noonu tooñ léegi Khalifa Sall ne ko man suma bopp gëmuma que président Macky Sall dina organiser élection décembre 2024 gëmuma ko parce que lu mu def tegu ko ci yoon lu mu def àndu ci ak gëm yàlla àndu ci ak wóolu yàlla ba président Khalifa Sall jógee nangu dem ci dialogue bi mbokk yi dafa amoon ñett ba ñeent taxaw mbokk dañu bokkoon ci coalition bu ñu doon wooyee jamono jooju Yewwi Askan ci Yewwi Askan wi ñëpp a mënoon bokk ci élection ñoom ñëpp amoon nañ lu tubaab di wooy éligibilité sauf Khalifa Sall ma ne ko Khalifa nit ki balaa nga ne naam ne fa ànd nga ak ñun ci ndox ci élection locale te yow mënoo woon ci bokk nga dugal ci sa mën ak sa alal ba ñu am ci ndam nga àndaat ak ñun ci élection député yàlla dogal mënoo ci bokk nga dugal sa mën ak sa alal wax dëgg yàlla élection présidentielle noonu lañ def suñu kéem kattan wante nag bañ a ànd ak ñàkk jom wala ñàkk fayda ba mën a bokk parce que politique moo tax ñu génne la ci langue bi kon nag nañu jaaraat fu gaa yi jaaroon mooy ci politique ba mën a duggaat ci langue bi wante ci Yewwi Askan Wi fa lañu toog ak suñu mbokk yi waxtaan ak ñoom mu am ñu ci langue bañ ñu ne leen wax dëgg yàlla jarul ci mer lii du diine du tarixa politique kese la comme yéen d'accord leen ci ji ñun dañuy dem ci dialogue parce que lu ñu gëm mooy troisième mandat nawul am Sénégal dañ koy waxtaan mooy benn ñaareel bi mooy ñëpp a ñoo bokk ci élection bi ñëpp mooy ñu ngeen xam ne dañ leen éliminer ak ñu ñuy waaj a éliminer ñu ne leen ba ci des mooy góorgóorlu ba jàppale président Macky Sall wan ko yoon mu mën a dem ci jàmm ak salaam ndax Sénégal bañ a dund ay jafe-jafe ba Khalifa Sall dañu ci palais bi jaakaarloo ak président Macky Sall yëkkati fa ay kàddu loolu la ko wax ne ko man dafa am fu ma bàyyeeku mooy Yewwi Askan Wi wante gis leen fi kenn ku bokk Yewwi Askan Wi ñoo fekk tey bés lu ko waral mooy dañu am xel ñaar da ngaa bëgg def troisième mandat te ñun ànduñu si bu ci des ñu nga xam ne dañ leen éliminer ak ñu ngay waajee éliminer ñu bëgg nga teg ci suuf nga organiser ay élection ba ñëpp mën a bokk bu ci tënk tamit dëkk bi buggutuñu dëkk bi di dund ay jafe-jafe ñëpp dëgg Khalifa Sall ñu dem ci dialogue ba Macky Sall yëkkati ay kàddu ne moom waxu troisième mandat da koy teg ci suuf ba Macky Sall dugal ay këyit daanaka ay loi assemblée nationale ba ni ñu ngeen xam ne dañ leen éliminer dinañ fi voté loi ba mën leen dugalaat ci élection bi bi Yewwi Askan Wi mu am fa ay député ñu taxawoon nga dégg il faut que Khalifa Sall bokk ci élection wante bañ koy wax ñoom demuñu ko ba ñu noroo woote pour que Khalifa Sall mën a bokk ci élection yi ñoom ñu daal di lank gerte bañ ne loolu du ko woon balaa may dee ñu ne Khalifa Sall ak ñu mu àndal ñenn ñi ñoom ay jaam lañu dama bëgg tey wax ci leer parce que tontu du forox dama ne tontu du forox dama ne tey dafa am ñuy yollee ko guddi te sàcc
ca rek kay dox tuuti te bëggul benn dëgg ñuy yoole ko guddi laaw ñuy waxtaanee seen bopp ak seen intérêt wante waxtaanee wu ñu Sénégal balaa may dee nag dañuy weddi moom amul fii moom la fay leer dama ne ñooñu tey nangu nañu ndax seen bëgg-bëgg Macky Sall mën a dàq ay élection loolu mooy wax parce que Macky Sall su doonee tey ba am sañ-sañ yëkkati ay kàddu ne élection yi du ma ko organiser dama koy teg ci suuf wante maa ngi woote dialogue ndekete dialogue boobu bokkul ak dialogue bu ñu defoon pare ba ci Koundar Kam dialogue mbokk yi dafa am solo parce que waxtaan ci la lépp xew jàmm ci la lépp xew wante ñu ngeen xam ne dañuy bëggoon dëkkaloo Khalifa Sall ak njabootu Khalifa Sall ñu dëggul tey yàlla war na leen boppam moo tax may sàkku ci askanu Sénégal na ngeen xàmmee toolam yi parce que ñun ba ñuy jóg dañ ko dëkk waxtaanee ci opposition def suñu conférence de presse wax lu tax ñuy dem dialogue ngir Sénégal ak ëllëg Sénégal ak jàmmu Sénégal def ba ñu dem pare jàkkaarloo ak Sall wax ne ko lan mooy ak lu ko waral ci moom nangu bàyyi ko troisième mandat jot nañ ci moom nangu xasuma kenn waxtaan ak bopp yi parce que wax bi mooy lan mooy saay-saay waxul dëgg naa féq waxul dëgg wante jéem na yàq xel xool xalaat ak yéene kon nag lu des mooy yéen ngeen ànd ak fulla fayda jom ak fit dem seeti mbokk yi te waxtaan ak ñoom ñu ngeen xam ne dañuy tuddee ba tey retiré seen ay carte leen retiré seen ay carte képp ku bokk ci coalition Khalifa président nga jàpp ci liggéey yi ndax jour élection yi wala nga siège ñu ci centre de vote ak bureau de vote wala nga góorgóorlu ba mbokk yi dëkkandoo yi ak soppe yi jóg sol seen dàll yi dem wooteel Khalifa Sall parce que nag élection bi Khalifa Sall moom kese ko bëgg a élection bi fii Grand Yoff Pape Madiop Diop ak ñi mu àndal ñoom kese ñu ko gagné yéen ñëpp ci loolu dugal seen bopp dem seeti mbokk yi bu leen xuloo bu leen xeex parce que lu am ba am mooy yàlla ñëpp na fi nekkal te ala kulli al il fallait que yàlla atte ñu ak ñenn ñi ci Sénégal te yàlla nag atte nañu yàlla atte nañu te fu mu Sénégal soxlaa wax naa ko Khalifa Sall ni toog ba Macky Sall dañu fi kàddu yi ne day randal élection yi Khalifa Sall ne moom du bokk ci dialogue ma ne ko Khalifa Sall dialogue bu nar a randal élection moo ci bokk wante dialogue pour que jàmm am Sénégal sa cër mooy nga bokk ci parce que yaay doomu Senghor yaay doomu Abdou Diouf yaay doomu Ousmane Tanor Dieng wante du ñu ànd ci randal élection tey du ñu ànd ci randal élection ëllëg parce que nag lu jot jot na te Macky Sall lu jot mooy def nga doon abal réew mi parce que moo ayee woon jeex na moo tax mbokk yi bu ma guddal ñu ngi gërëm di sant surtout la coalition Khalifa président mooy chef de parti politique bi toog responsable bi toog nangu ànd ak seen bopp nangu ànd ak suñu mbër nangu ànd ak suñu yaakaar ngir yàlla rek moo ñu tax amuñu lenn lu leen doon kon nag mbokk yi terrain bi mu ngoog yenn ngoog lu des xam ngeen ko yàlla na leen yàlla ñor ko suñu kattanu leen di gërëm di leen sant leen. Merci monsieur le maire Barthélémy Dias di jaajëfal bu baax a baax. na ñëpp toog des na ñëpp toog dañuy jël kàddu gi jox ko